waaw moom nag moom day ree rek. maa ngi lay ziar. waaw sant yàlla bu baax Modou. yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm bu baax. yaa ngi ree rek. waaw kaf ak ree la woon rek. waaw yow moom sportif la. waaw la nii la. yàlla moo nu may ndam rek kon nañ ñibbi. gënuñu ñu toog. waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax rek. ok. ban jàngat ngeen def ci match bi. waaw match bi du dara ñëpp football nañu. teg nañ ko si yoon de. daaw defete ñëw rek. incha allah. ok am na solo lii. supporters yi lan lañ ci war a jël ban exemple lañ ci war a jël le fait que tey nga bëreeg boo yëmbal bëreeg Alioune Sèye Junior ca arène nationale coow li bëri woon lool tey ngeen daje fii football ci fair play ñoom ñu gagné leen jàmm am quoi lan la supporters yi war a jàng. waaw sant yàlla supporters yi nga xam ne ñoo ñun ñu bëri ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñun dara war a ñoo jaxase ndax ñooy mayante xaalis kon lu ñaaw xaju fi xamul lii dafa rafet waaye nañu santaat yàlla bu baax xam ne tamit ñun ñëpp benn lañu. affaire yi kaf ak leer rek li tax CNG organisé ko lii maanaam jubale mbër yi waaw lii moom man dafa sedd sama xol waaw dafa sedd sama xol waaye nag sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax. te arbitre bi leen di arbitre làmb ja moo leen di arbitre fii. moo ñu arbitre. waaw loolu sant yàlla la ndax moom teg na ko si yoon. teg na ko si yoon yàqu ko benn yoon. teg na ko si yoon. lan ngay wax waa CNG di say papa di say nijaay nekk fa le fait que ñu ne Mor Kang Kang dañ ko aj ban message nga leen di lancer en tant que doomu Bawol bu nekk ci làmb di góorgóorlu. waa ñoom man dama leen ndaw rek te njuum te kenn ku ne juum ñoom nañ ma jéggal xam ne man si làmb laa bokk dafa am loo xamante ni boo ko defee Mor Kang Kang du neex supporters yi waaw ñu bëree échec te maanaam man dama bokk si làmb kon maanaam waa CNG nañ ma jéggal te yàlla tax kenn ku ne juum jéggal Youssou Ndour te yàlla tax kenn ku ne juum waaw aj bi ñu aj mooy loolu waaw nag dañ koy doole santaat yàlla bu baax ndax lu yàlla suñu borom bind moom ala kulli ndeyam waaye ñu ngi santaat bu baax a baax di gërëm nag bawol yëpp di gërëm bawol yëpp jërëjëf. takkusaan googu yaakaar naa ne teewuma woon combat bi passé na dégg naa nag coow li bari na Mor dafa daan ba pare cachet bi yéeg mais ci moom la tage pour mu bañ a jël combat yi luy problème. waaw bu ñu xoolee adversaire bu baax rek ñu jël ko man dootuma tourné te ñaanuma yàlla tourné. nañu jox adversaire bu baax fay ñu xaalis kase bu baax ñu jël ko ndax man yaay gis bawol su ma jógee bawol yëpp jóg kon maanaam dafa am loo xamante ni maanaam nañ ma jox sama cër jox ma li ma moom ndax su ma jógee mbooloo jug xamoo fu nit di jógee ndax Mor Kang Kang loolu rek sant yàlla la sama yaram dafa daw keroog bi ma dugg see barki Sëñ Fall sama yaram dafa daw billaay walaay sama yaram dafa daw moo tax làmb la rek boo ko joxee boo si nekkee rek jox ko cër bi nga moom waaw yal na ñu yàlla dàq seytaane nag yal na ñu yàlla dàq seytaane bu baax a baax a baax waa lii sant yàlla la rek gañe bi ñu gañe sant yàlla la rek mënuñu woon a gañe ala kulli mënuñu woon a gañe sant yàlla bu baax a baax a baax jërëjëf Modou. Paa jërëjëf dégg naa Mor Kang Kang fay nañ ko 8 millions. waaw loolu yow maa ngi koy dégg si yow. ci man si yow laa ko déggee 8 millions ak 7 millions ak 6 millions loolu yëpp benn la man nee naa la sama staff rek laay xaar te ñu jox ma adversaire bu baax Modou. adversaire bi la wax baaxul Liss Ndiago. non Liss mbër la kenn mënu ko bañ waaye nañ ma jox sama morom waaye Modou. nañ ma gis na niveau bi dafa des. non nañ ma jox sama morom ki def 11 combats ak 8 combats 12 combats ak 9 combats du benn nañ ma jox sama morom man wàccu ma de damaa doole sant yàlla Youssou Ndour yu ma daan war na maa daan te yàqulu ma dara. maa ngi ci sama yoon dégg nga yaa ko wax nee nga da ngaa daanu kase bi yokku kon loolu sant yàlla la dama koy sant yàlla bu baax waaye bu ñu joxee adversaire bu baax léegi nga dégg ñu ne Mor combat am taxaw na ndax Mor bëri rek la am. pourtant nee na lamb du ak maas dabante la de. dabante la waaw nan ñu fay xaalis. waaw. xaalis comme ñaata. non du ma wax bu ñu fayee rek waxtaan sama staff fay leen xaalis ñun jël combat bi. ok budul. di santaat Budi Maxi bu baax. am koy santaat bu baax sama xarit waaw kooku lépp loo xamante ni nii dem naa fa rek moom la ak Baye Bada mi nga xamante ni nii fekk tekki mu si làmb mënu ma ko fay di ko sant bu baax di la wax ne Modou man damaa bokk ci làmb man su ma dugg see si làmb wóor na Serigne Touba liggéeyal ñëpp dar seen gémmiñ kon maanaam loolu sant yàlla la moo tax jërëjëf sëñ Abdou Karim man sëñ Abdou Karim rek laa am sëñ Abdou Karim rek laa yaakaar sama yaay ak sama papa ñoom rek laa yaakaar waaye nag damay santaat sëñ Abdou Karim bu baax ndax dama koo bëgg sama xol barki sëñ Fallou dama koo bëgg sama xol. am na ñu wax Tafa Mbër am ñu wax Dame Sène. Tafa Mbër sama morom la
morom la ci làmb. sama morom la ci làmb ku mu daan. Liss Ndiago la daan. kon sama morom la ci làmb kon boo may jox Liss te Tapha Mbeur nekk fi kon ma jël Tapha moo gën. daa ko Tapha Mbeur bi. Tapha Mbeur bi bañu ma ko nan ma fay xaalis. day doore de. amul benn problème. doon na sama wulli mu daan. amul benn problème wulli nga wax. caatu Kër Massar mu daan. wulli nga wax ñooñu nga wax Mor Kanka maanaam doo tal dóor. daan na ay teem ak ay dangote. maanaam la Mor Kanka doo tal dóor. doo tal dóor. bu ngeen jëflantee doo tal dóor ndax da nga naan boo dóoree mu daan ma kon maanaam doo tal dóor. Dame Sène. ñoom ñëpp combat la ñoom ñëpp combat la waaye sama staff ku mu d'accord rek d'accord naa pour bëre ak moom Modou. am na ñu wax armée tamit. waaw ñun ñëpp baax nañu ñun ñëpp baax nañu. wóor na yàlla. am na solo Koñaate. Mouranta maa lay bëggee. ban poste nga la man latéral laa doon fubal. waaw. yow sa wax ju bëri yi yëpp dépp ak sa dañ leen a xoo. non gars yi xoo ñuy sax match bi 11-0 la rek 11-0 moom bii moom gars yi dañoo jàllax ci biir gars yi ma dugg rek ñun ñëpp a yem deuxième mi-temps bi. ñun ñëpp a yem ah. ban erreur moo am ci match bi. match bi non ñun dañ leen jekku bal bi dem seen camp ñun tam bal bi ñëw suñ camp ah ba ñoom ñu dugal. daaw tamit nii lañ fi war match bi mi bañ série pénalty la ñu gagné. waaw kon kenn mënut kenn. kii gàcce looy wax say Serigne Faye kii gàcce. Serigne Faye du dara fay na topp fale xamul dara gis naa ko. am na ndam de. fan yëpp équipe maam la yor rek di war dëgg du fubal moom du fubal. am na ndam de moom dina fubal mais ay booyam ñoo la dóor. non waaye ñi dóoruñu dóoram dara ay bal boo xam ne orso la sax orso. orso amul ci match yi. non orso la mat ndax orso amu ci or ba mu fal kay di am orso. match démb yi amul orso. lu tax. bilaay amul orso. ah kon match bi doy na waar kon daal lii daal du fubal lii daal fubalu mbër la rek fubalu mbër yaa fubalu doof ok mais looy wax supporters yi. waaw supporter di leen wax xam nga lii dafa nice quoi. waaw di xam nga di leen féliciter waaye yambal di encourager suñu bopp xam nga di wax gars match bi gars yi ko yàq quoi caw bi moo yàq match bi. Baal Thiaw ak kan Sall Bambey yëpp mbay guy gi laaluñu bal ba ni match bi kii man lu dee teral naa fi Petit Niang waaw Petit Niang teral naa ko fi am naa sama benn teral bu baax waaw te ñaari bal yi ma laal dama ko passé normal gars yi bu ma jiñal dara. am na solo jëriñ maa ngi ziar. yàlla ziar wér waay. ndaka match bi. waaw match bi waaw terminé na ci jàmm. lii rek lañ si bëggoon ko wax yàlla baax na. yëmbal daje woon nañ daaw ñu dem série ñu dóor ñu tey ñu dajewaat mu dóor ñu kon moo ñu mën. waaw moo ñu mën ba bañ koy gagné. leen dóoroon daaw. daaw ñoo ñu dóor par série. ren ñu dajewaat match de poule ñu génne ñu ñoonu mën. waaw waxtaan wax dëgg la. wax dëgg ci la bokk. lu ngeen di wax supporters yi. waaw supporters yi leen wax ne leen nañu waajaat rek affaire yi moom lii bu ko gars yi initiative yi bu ko gars yi jëlee pour maanaam ëllëg lamb gën a jàppoo rek moo leen ci ñor quoi mais xam nga ne mbër ak football moom àndul mais dañu bëgg mbër yëpp xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lii ñu def nii bëgg mbër yeeg rapporteurs yeeg supporters yi ñëpp nekk benn violence bañ a amati ci làmb loolu lañ ci jublu mais teewul tey ñii daje fii ñëpp tey suba arène nationale nooy tak ngeen dóorante bëre am xaalis ku ne yóbbu sa kër loolu rek lañ si jublu Modou yàlla def jàmm daal yàlla ak ci alhamdulilah rabbil alamin kim doon wërsëgam yàlla na ko jël barke Sëñ Tuubaa